xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Alassane Sall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee la République des Valeurs fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon ci journée des martyrs. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Thierno Alassane Sall ne Ousmane Sonko ci manipulation rek la nekkoon ginnaaw ba mu daan yëkkati ay kàddu di ko doon jëmale ci victime yi ndax ne lu sabab dëggantaan ci réewu Sénégal mënuñoo daal di àtte ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askan wi ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ne li ni mel lu ko sabab moom mooy loi d'amnistie bi nga xam ne dañ koo bañ a daal di abrogé daal di koy jëlee définitivement ci réewu Sénégal. ne Ousmane Sonko ne dafa bëgg waa magistrature bi ñu daal di àtte ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askan wi ginnaaw ba fi régime président Macky Sall nekkee woon waaye ne ci suuf Ousmane Sonko ci wàllu boppam moom moo bloqué loi bi nga xam ne foofu lañ war a daal di jaar ngir daal di àtte ñi nga xam ne ñoom ñoo doon amal ñaawteef boobee. ne nag lu leer ba am moom mooy que ne Ousmane Sonko ci manipulation la nekk jëmale ko ci membre victime yi nga xam ne ñoom ñooy réclamer justice. ci réewu Sénégal nee na kii di Ousmane Sonko sëgam akub éternel opposant la te actuellement bu mu doon opposé wu te muy Macky Sall nekkatu fi ne kookee daal di nay déplacé cible am daal di jël kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy def cible principale am ngir bu ko defee ñëpp daal di koy mere fokk ne kookee moom moo daal di bloqué procédure judiciaire bi nga xam ne moom la ñu war a daal di àtte ñi nga xam ne ñoom ñoo fi doon boom askan wi ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi waaye ne en réalité lu sabab mbir yi daal di yéex du lenn lu loi d'amnistie bi nga xam ne dañ ko fee war a daal di jële te ne Ousmane Sonko ci wàllu boppam moom moo sabab ñu daal di bloqué loi boobee biir assemblée nationale moom ak 130 députés am yoo xam ne ak majorité mécanique lañ biir assemblée nationale. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.